bismillah. waaw kon ñu dellu siwaat rek ci tomb ñaareel bi ci suñu jataay fahal mi muddakir ñu doon waxtaane tey li nga xam ne mooy gëm yàlla ak wéetal ko ak itam li nga xam ne mooy rafetal jëm ci ñaari waajur. ñu nekkoon ci aaya bi nga xam ne moo nekk ci suuratul isra 21 tàmbalee ci laa taj'al ma'a allahi ilahan axar. ñëwoon nañ ba egsi ci fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waxul lahuma xawlan karima muy dénkaane gi suñ borom di dénk nit mu fonk ñaari waajuram. ñaari waajur yi nga xam ne ñoo la doon toppatoo ci nga nekk xale ñu lay toppatoo ngir nga màgg di la toppatoo ngir nga tekki. yàlla dogal ñoom ñu dem ba mage ci say loxo nga toll rek ci di leen toppatoo ngir ñu eggali seenu dund loolu waroon naa yomb. ma wax ne mag bi mu rëccee juróom fukki atam jëm kaw rek nga war a jéem a tàmbalee xalaat ci soppi li nga xam ne mooy dundinam ak lekkam ak naanam ndax bakkanu doomu aadama su maanaam bu fekkee xam nañ bu baax ne sunu boroom moom mooy dundal te itam mooy rey te itam lenn lu ci nekk daf ko wutal itam waxtu loolu leer na lu ñu xam la. waaye nag boo wàccsee ci jëmmi doomu aadama ci boppam muy bakkanam dafa am ci lu muy dund ci lu suñu borom tënk ak dundam loo xam ne lu ñu xam la muy jeexital ci moom muy li nga xam ne mooy li muy noyyi ci kaw suuf ak xaraara bi nga xam ne dina ko jële ci jant bi ci yaramam li ci yaramam soxla ngir deretam mën a circuler ak li muy noyyi ci ngelaw ngir mën a dund ak itam setaayu ngelaw loolu muy noyyi ngir mu amal ko njariñ ak itam li nga xam ne mooy li muy naan ci kaw suuf muy ndox nga xam ne mënu koo ñàkk. yooyu nga xam ne moo composé dund doomu aadama ci kaw suuf ñeenti mbir yooyu loolu bu ko nit sàggane ci boppam day yëg ci boppam tawat jooyu itam daf koy mën a yóbbu ci duutu man dara ci kaw suuf. waaye nag su defee yitt ci boppam ci diggante yooyu nga xam ne moo composé ak dundam ci kaw suuf day mën a tax la muy dund ci kaw suuf mu niiw ak mu bari dana ko dund ci wér-gi-yaram ak ci sago. foofu fi la ñuy waxee ngir nit ki jàppalante fekk ay waajuram yi xaw a néew doole ba seen yaram duñ ci yëg mettit duñ ci yëg yenn coono yi ba yàlla di mottali seenug dund. loolu nag daf caa bokk nga jéem a xool ak lekkam nga soppi ko ndax nit ki toll ci digg dooleem wala mu nekk xale am na lekk yu ko jig yoo xam ne bu ko lekkee dana yàgg ci biiram door a rees waaye comme âge bi mu toll magewul du ci gaaw a yëg jafe-jafe ci yaramam. waaye am na fu nit di toll ci ay at lekk waratutu yàgg ci biiram waratoo koo jox lekk goo xam ne dafay yàgg ci biiram lool doora def li nga xam ne mooy rees. war ngaa fexe ba li muy lekk ak li muy naan doon lekk goo xam ne du ko sonal ci biiram luy yomb la ngir mu rees nekk lekk goo xam ne tam dana am vitamine bu baax boo xam ne bu ko lekkee dana ko amal njariñ. waaye wax dëgg yàlla yor mag ba noppi bàyyi ko ci sa dundinu kër rek gi nga yor bu bëccëgee ñu tibbal ko ceeb bu wow boo xam ne daanaka du ci mën dara da ci rëdd ay baaraamam rek daanaka nga xam ne nañ ko tibbale ndab la ba ngoonee daanaka noonu rek nga koy fekkaate xale yi ñoo koy njëgandikoo subaa daf lay wóor ne yow kii fi mu ne lekku dundut te fekk am na dund goo xam ne bu ko amoon am na lekk goo xam ne bu ko amoon moom dana ca mën a lekk bu baax a baax. waaye nga bàyyi ko kër gi rek ak jigéen ñi ñu koy tibbal ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy añee loola ba yow booba nga ko tàmbalee lor. am na foo xam ne ba fa tollee am na loo xam ne nekkatul añam am na loo xam ne tamit waratut a nekk ab reeram tey waroo koy xaar rek ci li tàmbalee diggante ndékki ba añ wala diggante añ ba reer même diggante yooyu sax war ngaa jéem a def yitt ci loo xam ne bu ko jëfandikoo dana ko amal njariñ nga di ko toppatool. bari na mag ñoo xam ne daanaka loolu ci leen jekkali ci la bokk dañ leen a bàyyi rek ci dundinu kër ga ñu leen di jox ceeb wow boo xam ne buñ ko lekkee dañuy am jafe-jafe ngir mu rees ba tax day mujj dootuñ ko sawar a lekk dañuy barkeelu ci kaw gi rek bàyyi noonu nga xam ne suuruñu
te fi ne amaana yërëm guñ li yërëm yow mooy tax lañ bëgg dëgg-dëgg duñ la ko mën a wax ndax waajur yërëm gi mu yërëm doomam loolu day mel ne tabian la ci moom daanaka fi ne du bëgg nga ñàkk benn dërëm dana am yu bari yum ittiwoo ci boppam yoo xam ne yërëm gum la yërëm fi ne mooy tax du la ko mën a wax waaw man kat soxla woon naa nangam ak nangam waaye xam naa yow kër gi daa diis ci yow ak nangam ak ba fi ne li jëm ci boppam day muñ di démerder ba du la ko wax te fekk am na bu baax loo xam ne doon na ko aajowoo ci yaram nga war caa booleeg dem ci docteur boo xam ne danay saytu yaramam fi mu ne ci am na ci mag ñoo xam ne laaj nañ ñeenti weer yuñ toog wala 3 mois yuñ toog dañu egg ci foo xam ne dana laaj ñu dolli leen ndox ci seen yaram dolliwaat leen kàttan ndax doomu aadama li gën a yor dundam ndox daf cee bokk su manqué ci yaramam rek daal di feeñ ci moom am na ci ñoo xam ne daañ dem ba egg ci sax at mu jot nga dolli leen deret loolu lépp ci liy dimbali nit ci la bokk am na ñoo xam ne bañ demee ba mage daanaka dundaana lu man ay juróomi at ba juróom-ñaari at yoo xam ne saytu gun saytu seenu dund képp moo leen yóbbuwaat foofu waaye kon duñ fa egg li may wax nii xañ na ñu bari am na ñoo xam ne seen doole eggul ci mën a taxawoo noonu seen waajur waaye dana nga gis léeg-léeg ñoo xam ne danañ ko man tàyyel ak ñàkk jox yitte wet googu rek lay doon waaye du doon ak tële ci ñoom te di su ko tële it ci wet yëpp boo ko tëlee ci wet gi danga ko man ci wet gi ndax am na ci yoo xam ne baax na ci mag te seerul ngir nga mën koo am foofu daanaka boo fi duggee di leeral doo ko jeexal li ma bëgg a wax rek mooy li ñuy toppatoo nit ba ak dundam mën a yéwén loolu ñu bari xam nañ ko nit ki bàyyi ci xelam ci ay waajuram jàppalante ci ñoom bañ leen a bàyyi rek ci kër gi noonu ñu leen di jox mburu yu wow yi nga xam ne pat la ak ceeb yi ak cere yu diis yi yooyu bañ a tënk seen dund ci loolu jéem leen a saxalal seen dund bopp loolu dana leen dimbali loolu nag genn wet rek la am na geneen wet goo xam ne itam ci gi nga war a fonke say waajur ci la bokk muy seen diggante ak seeni goro maanaam ñi nga xam ne ñooy sa soxna seen maanaam masalan sa soxna ak sa yaay waaw diggante sa soxna ak sa waajuru jigéen wala sa waajuru góor xiirtal ga nga war a xiirtal say soxna ci ñu jox leen cër ci ñu fonk leen ci ñu yërëm leen loolu tam yow mi yor sa soxna yaa mën a def jooju yitte am na ñoo xam ne seeni soxna dañuy yeb seeni yaay te sa soxna bu yebee sa yaay ci yow rek la sa soxna bu fekkee tegul sa yaay fenn ci yow mi ko indi ci kër gi képp la ndax yaa ko fi indi waaye su fekkee saa boo ñëwee mu boole ne sa mère bi nii nga mère bi koy da ngay muñ rek mel ni ko ànd ak moom jënd nga ko lu ko jarul soxna da nga koy gëmloo ne sa yaay ji bu doon dof ba yuut sax yitteem mooy xëy di ko sang di ko sole li yére di ko defal parfum ak di waxtaan ak moom da nga koy wan ne ko aw dàllam sax ci sa kaw laa ko teg gëmloo sa soxna ne day teel a jël li ko neex ak li ko naqari lépp soppi ko mooy lu ko neex maanaam jàppe ko ne yaayam jëm bàyyi ci kër ga te fi ne yow loolu yow yaa ko man yow mi fi indi soxna si yor ko te bàyyi ko fi bu la neexoon du fi fanaan yaa man loolu danga koy wax ne li ngay gën a jote sama ngërëm ci man li ngay sàkku mooy ñoom seen mbégte yam su ma la sant yitte sax buñ la sante yitte bàyyil sama yitte te dem ci seen yitte wan ko ne li ma naqari nga pour nga gaaw a jot sama mer ci lu ma naqari ci ñoom la mën a juddoo nga xam ne man mën naa laa muñal lu bare bu fekkee sama diggante yi waaye ñoom ñii na nga xam ne duma la baal ci ñoom dara nga xam ne ci maanaam ba tey foofu it duma fi sori ndax li fi nekk dafa bari waaye da nga ko xam yow miy déglu li ma bëgg a wax rek fañ war a teg sa waajur ci respect ak yërmande ak worma yow yaa ko man yow yaa mën a lijjanti loolu ci say soxna parce que yaa leen fi indi yaa leen fi bàyyi am na num la yitteele noo ci dogoo danañ ko def ci mu neex la wala mu naqare leen waaye yow su fekkee yow yaa nekk ci sa kër yow ci sa bopp yaa njëkk a yab sa yaay yow ci sa bopp ci yow lañ njëkk jànge waxin wu teggini wut ci sa diggante ak sa waajur kon nan lañ koy tege fenn yow ci ni nga jàppe sa waajur rek ci la ñuy sukkandiku xool ñoom it fuñ koy teg ak nuñ koy jàppe waaye su fekkee yow ci sa bopp yaa njëkk a manquel li la war ci sa diggante ak say waajur ñoom nan lañ koy matale
loolu lu mat a bàyyi xel la sun borom subhanahu wa taala jàll wax ne waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma waxfid mooy na nga suufeel na nga wàccee lahuma ngir ñoom ñaar say waajur janaha dhulli laafum toroxlu laafum tazallul maanaam laafum wàcc min arrahmati ngir yërmande loolu sun borom daf ko misaal ci lu mel ne picc muy naaw firi ay laafam di la misaal ne boo doon picc moo xam ne tey yaa ngi naaw di firi say laafit soo wàccoon ci sa kanami waajur sa laaf yooyu na nga ko lal ci suuf ngir woyoflu ak toroxlu ci seen kanam xam nga nit maanaam du picc du laaf waxin la waaye li mu bëgg a wax mooy daraja bi nga am ci bitti wala nga am ko ci nit ñi wala say dëkkandoo respect biñ la joxe fiñ la teg bu ko sa ndey gis bu ko sa baay gis bu leen ko wan jamono bu nekk sa kàddu ne gën di suufe seen kàddu seen wax yépp rek na nekk samaan wa taa ci yow luñ la digal li fekk juyowul ak ndigalul suñu borom na nga ko def fenn képp nga amee sañ-sañ juyoo ak ñoom ci wax muy buñ la jëmee ci lu neexul yàlla wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun boobu nee na fala tutihuma te teewul sax mu ne wasaahib moom maanaam du teewul sax mu ne du tee na nga àndanteeg ñoom maanaam ci njekk maaruf maanaam ci njekk kon ñoom buñ gis sa daraja bu leen jaay leen ndax lépp ñooma waaye yomba jàmbat jëme ci ñoom loolu ëpp naa def jamono bu nekk nañ ci boole di ñaan jëme ci ñoom waqul rabbi rahamhuma kama rabbayani saxira waqul na nga wax rabbi ñaan sa borom ne ko irhamhuma yow yàlla ma yërëmal sama ñaari waajur yi kama rabbayani saxira ni nga xam ne ni lañ ma yare woon niñ ma toppatoo woon niñ ma yërëme woon bi may xale ñoom ñii nga xam ne tey lu ma am baa lu ma man baa loo ma xam rek seen taxawaay ba rafet ci man moo ma ko may yàlla na nga leen yërëm ni nga xam ne ni lañ ma yërëme woon ci bi may nekk xale ndax yërmande ndey ak baay ci doom nee na la daanaka tabian la du lu ñuy góorgóorlu nit ku xolam yokkuwul ku ne loolu sax la ci moom naturel la yow yaay ki war a góorgóorlu nag yow ngir am yërmande ak mbëggeel ci say waajur foo toll ngay ñaan yàlla jëme ci ñoom buñ magee rawatina sax buñ demee ba nekkatuñ ci kaw suuf moo tax mu ne rabbukum seen boroom alamu moo gën a xam dëgg-dëgg bi maa ci li nga xam ne fii nufusikum nekk na ci seeni bakkan mooy li ne ci seen biir nëbbu yàlla moom moo ko gën a xam yàlla la gën a xam sa bopp rawatina nit ñi ndax yaalamul jahra wa ma yaxfa teewul nag in takunu saalihin kon fa innahu kaana lil awaabina xafuura teewul nag mu ne bu fekkee lu baax rek ngeen namm mooy seen yéene li ngeen di wax ci kaw di ko jëf lépp dëgg la ci yéen ci seen biir xol subaa fa innahu wér na ne yàlla kaana nekk na xafuuran di ku bari njéggal lil awaabina ñeel ñi nga xam ne dañuy tuub di dellu ci moom loolu mooy liñ tënkoon ci aayaat yi waaye ñu delluwaat ci rek ci gën a leeral gën a rek soññee bu baax a baax ci ñu fonk li nga xam ne mooy waajur rawati nañu bàyyilu xel bu baax ki nga xam ne nag moom mooy waajur wu jigéen bàyyi sonn na lool waaye lu bàyyi sonn rek yaay sonn na moom itam lu ko raw ndax ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moom moo la ëmboon ci biiram nga xam ne depuis nga xam ne yaa ngi ci biiram rek étape boo toll bu ne rek am na xeet yu muy jànkonteel yu bokkut ak yam doon jànkonteel ci njëlbeen gi ba ngay door a tàmbalee feeñ ci moom mu tàmbali laa di yëg say jeexental ci biiram booba am na yum doon dund yoo xam ne soppi woon na ak dundam
kenn ku ne xam na ne kuy door a toll foofu dana am ay jeexital yu koy dikkal ci yaram wu tàng ak wala xel mu teyeeg wala yeneen ak yeneen wala wàccoog yu bari yoo xam ne ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci moom di tàmbalee soppi maanaam aw dundinam mu tàmbalee yëg lu mu yëgutoon étape boo toll rek am na lu muy dund lu bokkut ak la mu doon dund ci la ko jiitu nga xam ne noonu ma ko waxee rek lu mu gën a yëg rek gën di jànkonteeg yu metti ci moom ba ni muy egg ci weeram yu mujj yooyu di saayam boobu ñàkk mën a wëlbatikoom googu ñàkk mën a nelaw yu dal yooyu ba ni ngay feeñe sa génn googu tam gën a tee doy waar lépp lu ne rek man ko caa fekk ba ni nga feeñe mu mel ne coono yi wàññi ko na fekk ba tey rek coono yaa ngi ci kanamam kenn ko ne xam na ne maanaam ku yor xale bu ndaw moom itam dana jafe lool maanaam mu mën a dallu dëgg-dëgg nam ko bëggee ndax lay aju ci ab liir ci ak la mu laaj ci toppatoo ak yëg ñëpp xam nañ ko nàmpal geeg jooy yeeg yooyu yëpp rek xam ngeen ko te xam ngeen ne xale moom ñaare ay yitteem du ci tàggatoo lépp lu mu bëgg a def rek moom ci nam ko bëggee rek la koy defee ba defee waajur yi moom mooy dëkk ci di ko laabalaka di ci sonnaka nga xam ne maanaam fu mu toll rek coono la ba ni ngay fere nekk ci raam yooyu yëpp teewul muy coono bu bari ci moom ba ni ngay xaw a màggee nii toll ci njàng muy def yitte ngir nga xam boo nekkee ca daara ja mu lay toppatoo lu mu am yónnee la ko bu dee école ba it noonu di sonn ci yow rek daanaka nit ñi li ñu daj ci seen njàngum doom kenn xamul nu mu toll ci coono nga xam ne daal moom daraam rek du teggi ko ci yow bi nga demee ba nekk mag mel ne ku ko war a sax mën a taxaw war am foo ko féete am na ci ñoo xam ne ba tey seen waajur mooy wéy di leen féete fenn bari na ci ñoo xam ne xañ na lañ lijjantee ba tukki sax seen yaay rek mooy jaay ay bagaasam wala lu mu amoon wala la muy yëngatu di ca for dara di ko dajale ba jàppale la nga génn wala nga jàppale la nga taxawal ci dara amaana sax sa takk soxna la ci ëpp moo ko def yooyu yëpp rek nekk ci waajur wu jigéen muy ku sonn moom itam ni nga koy gisee noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan sun borom subhaanahu wa taala mi ngi leen di dénk ngeen toppatoo seeni baay daane mi ngi leen di dénk itam nag ngeen toppatoo seeni yaay daal di baamu seen yaay ji ñeenti yoon ba ñetti yoon ndax daf ne inna allaha yusikum bi abaikum loolu benn yoon rek la ko wax yàlla day mi ngi leen di dénk bu baax rek ci ngeen taxaw li nga xam ne mooy seeni waajur yu góor daane waaye nag inna allaha yusikum bi ummahatikum mi ngi leen di dénk nag bu baax a baax ci ngeen taxaw ñi nga xam ne ñooy seeni waajur yu jigéen inna allaha yusikum bi ummahatikum jooju nag moom yonent bi daf ko baamu ñetti yoon inna allaha yusikum bi ummahatikum ñetti yoon door ne inna allaha yusikum bil aqrabi fal aqrab yàlla mi ngi leen di dénk itam jege ñaale yi nga xam ne kon waajur wu jigéen ku mata bàyyi xel la bokk na ci nga xam ne ñoo gën a mat a taxaw ci di xool seeni bëgg-bëgg di ci jéem sa kéemtalaay kàttan di xool seen wér-gu-yaram di ci jéem sa kéemtalaay kàttan ñoom ni ñuy mel ci doom moom daanaka rek ku am yaay ku ne rek xam nga loolu ndax bàyyi sax moom dëgg la moom it ku bëgg ay njabootam la waaye nag bàyyi moom ba tey foo ko fekk rek moom day bàyyi ñëpp rek bàyyi moom jurule yow dong day bàyyi ñëpp rek war a jéem a yemale ñëpp war a jéem a taxawu ñëpp taxañ na dooleem du demee noonu waaye kenn ku ne xam ne yaay moom la sa bàyyi am ak la mu amul rek du ci sukkandiku teewul fu mu toll rek day jéem di yëngatu ngir lu yéwénal sëg dund muy lu yéwénal sëg dund ci zaahir ak ci baatin kon waajur wax dëgg yàlla moom ku mat a bàyyi xel la rawatina waajuru jigéen moo tax yonent bi ne woon tam aljanna mi ngi ci doon tànk waajuru jigéen nee na yéem naa toroxte ku dund ak ay waajuram ba faatu te jëlewul aljanna ci ñoom wane ne ku dund ak waajuram rek war naa mën a jële aljanna ci ñoom ma ngi ko wax daan ne maanaam raxma an fa rajulin adraka walidayhi ahaduhuma aw kilahuma inda al kibari walam yadxulil janna torox na rek bakkanu ki nga xam ne fekkante nag ay waajuram ci kaw suuf daan ne moo xam muy ñoom ñaari ñëpp wala mu fekk fa kenn ka
te tabbiwul aljanna ci lu sababoo ci ñoom wane rek ne boo sonnee ci ndey ak bàyyi rek suñu borom sax mën na la cee dugal aljanna moo tax loolu tam mat naa bàyyi xel bu dul dara it ñu def ko ngir sant gi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ñu ko sant ndax nit léeg-léeg yàlla nattoo ko ay waajur natt tam daf ciy nekk waaye nag souvent yow jëfee ndigalal yàlla rek bul xool ne rek waajur da laa war a féete fa mu la war a féete nga door ko féete fi nga ko war a féete déedéet dug fay lent yow sa borom daf laa digal kon yow jëfeel rek li la sa borom sant ndax wax dëgg yàlla léeg-léeg gis nit am nattu waajur nit mën naa am nattu waajur woo xam ne waajur wa tegiwul ciw yoon tegu ko ciw yoon lam am ci njuba ko si néew ndimbalal yàlla rek la ak góorgóorloom waaye nag du tee rek mu war a fonk ay waajuram teg leen fa mu war a teg fa mu leen war a teg ndax ndigalal yàlla la ci ñoom léeg-léeg nga gis itam nit tam dana am natt ci waajuram yi ba tey ci anam goo xam ne waajur wa day bindoo nit koo xam ne du wax kenn dara soo mi waajur woo xam ne itam daanaka du wax kenn dara boo ñàkkee war maam ak lépp du ko yëgal yaramam day mel ne dara xewut kooku nattu la ndax day yomb lool nga sàgg na ay mbiram ndax ñàkk gam ko ñàkk kaas jëme ci yow te su boobaa loolu tam ay lor rek lay doon ci yow kon waajur yu baax ba ëpp ba du wax dara soo góorgóorlu nattu lay doon ci yow dana la tee jëf ci moom la nga war a jëf de waajur wu weex itam xaw a naqari dara itam boo mu ñittam da nga mujj toppanteeg moom te su boobaa loolu dana la xañ lu bari kon waajur nattu mi ngi ci yàlla nattu na ay nit ñu bari ci ay waajur waaye ñoom bu waa ñoom nañ muñ rek te xool yàlla mi leen sant ci ñoom ñu rafetal jëme ci ñoom te xam ne loolu ndigalul suñu borom la subhanahu wa taala ci ñoom waaw kay kon ñi ngi jéggulu ñëpp rek di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawféex ak taysiir baax na jërë ngeen jëf bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع